ba tey dara leeragul ci candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yu ñu dënmal ci benn entretien bu mu amaloon ak hebdomadaire français bi li di Express njiitu réew mi Macky Sall te ñi daal di koy fësal altine ñaari fukki fan ci weeru mars bi ñu génn mu jàpp ni moment bi jotagul saa su jotee dina ko fësal ci ay partisans wala sax ci sénégalais yi ñëpp ñi xam ko waaye nag mu ngi xam leen ni kat lu ñeel troisième mandat constitution bi réglé na loolu bu yàgg est-ce que njiitu réew mi Macky Sall dina tenté lii di ñetteelu mandat si jamono bi nga xamante ne su contexte socio-politique bi fa xaw a tagga tembe ñetti nit ñàkk nañu seeni bakkan ci manifestation yi fan yi ñu génne ci procès bi nga xamante ne ci procès bi doon dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko son principal opposant waaye lu leer ba leer ay àndandoom ñu ngi koy fësal ci ay meeting ngir mu déposer candidature am ci élection présidentielle yu 2024 ndaxte ñoom quinquennat la ñuy soutenir ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom njiitu réew mi Macky Sall nee na constitution bi réglé na déjà question de troisième mandat waaye nag débat politique moo fi ne question buñ ko laaj moo di ne est-ce que njiitu réew mi Macky Sall nekkul di def waxeet réponse bi daanaka benn la ndaxte ci atum 2019 ci élection présidentielle yi moo fi fësaloon ni moo fi waxoon ni que moom ñaari mandat kese lay yem tontu li daanaka benn la ba tey ci colonne hebdomadaire bi li di Express duma musa def waxeet samay conviction yi tey mun naa ute samay conviction yi tey mun na évoluer ndaxte circonstances yi moo koy laaj fin de citation jamono jilekat parti yu bëri fësaloon nañu seeni candidature ngir utu njiitu réew mi Macky Sall ci bopp fauteuil élection présidentielle 2024 yooyu le jamono jile candidature yu bëri ñi daal di koy fësal ngir jële fii njiitu réew mi Macky Sall. gënam bu njëkk gannaaw hospitalisation fukki fan ak juróom benn ci weeru mars bés biñ doon amal procès bi dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang bi la génn yoon mu ngi ko dal di amal ci lalu hôpital Ousmane Sonko dal di ñëwaat ci ab live bi mu doon amal démb ci li mu jàppee ne ay métital yi nga xamante ni way takk der yi ñoom ñoo ko dal di teg ci kawam moom sax mu jàpp ne yooyu la way takk der bëgguñu woon lenn lu dul dal di ko faagaagal gannaaw bi mu ko xamalee ay milliers d'internautes yi ko daan suivre foofu ca page Facebook am moom sax mu dal di ci yokk ne yooyu les agents dañoo dal di violer lii di ay liberté ma te sàmmewuñu benn yoon ak lii di procédure d'encadrement juridique ndax moom ak i ñooñam bëgguñu woon lenn lu dul alxames bi la jàll ñu dem dal di teewee boobule procès njiital Pastef dal di ñëwaat ci li nga xamante ni ne moom moo di waral sutante yaramam moom moomu di Ousmane Sonko dal di xamle ne lii di ab liquide moom lañ ko dal di sotti te ñi ko amal ñoo di waa brigade d'intervention polyvalent di waa BIP moom sax mu dal di ji yokk ne boobule liquide moo taxoon mu amal lii di problème ci ay noy ci bët yi ba ci yaramam mu daal di ci yokk ne ay analyse sax dinañ ko daal di amal ci laboratoire yi nekk fële ca bitim réew jëmale ci boobu liquide ngir daal di xam ban genre liquide la war a mën a doon lii jëm ci wàllum combat yi nga xamante ni moom dafa jàpp ne xeex lépp lu jëm ci wàllum injustice la njiitam Pastef daal di ci ñaaxaat ndaw yi ngir ñu daal di ci taxaw takku temb moom njiital Pastef lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaramam moo ngi ciy daal di yokk ne am na ab tan bu baax ba waral sax mu daal di remercier lii di équipe médicale bu suma assurance ñu fàttali leen ne procès pour diffamation bi dox ci digganteem ak kii di Mame Mbaye Niang njiital Pastef dafa daal di génnoon daal di tuumaal kii di Mame Mbaye Niang ne ab rapport da koy daal di épingler ci lépp lu jëm ci wàllum détournement ci lu tollook ñaar fukk ak juróom-ñeenti milliards ci suñu koppar fële ca gestion bu Prodac. commission électorale nationale autonome daal di am njiit lu yees Cheikh Tidiane Coulibaly moom lañ daal di tabb ngir mu daal di jiite boobule commission moom moomu mu sax mu daal di remplacer kii di Doudou Ndir ci boobule bopp commission moom sax mu daal di ñëw ci jamono joo xamante ni ñoo ngi daal di waajal li di élection présidentielle yuñ nar a amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 témboo ak li nga xamante ni moo di révision exceptionnelle bu liste électorale jëm ci li nga xamante ni moo di article L33 bu code électoral bi nga xamante ni ne boobu mu ko dal di remplacer te mu waroon dal di tàmbalee li nga xamante ni moo di 1er février atum 2023 ñu dal di ko créer atum 2005 te mu yor lu tollook fukk ak ñaar ci ay membres Sénat dal di am rôle bu am solo ci li di wàllum élection bu Sénégal ndaxte moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum supervision contrôle inscription ba ci li nga xamante ni moo di changement statut ak radiation wu électeur ci liste électorale boobu
boobule bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb. juróom-ñaari yeneen i membre yu bokk ci boobule commission sax seen mandat daal dina jeex boo waral ñoom ñooñu la sax dinañ leen daal di remplacer foofule ca Sénat. décret bi ñu war a génnee mu jëm ci wàllum nomination boobule président bu yees di ab magistrat bu nekk ci retraite dinañ ko daal di xaatim fan yi la ñu jëm. ab benn ndaw bu bokk ci ñooñeel Ousmane Sonko yi moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw ay jàmmarloo yu metti yu doxoon ci seen diggante ak way takk der yi le xew-xew gi mu ngi am démb fële ca département bu Bignona bi ñaari waxtu ci bëccëg jotee ca partie bu région bu Ziguinchor lañ daal di nemmeeku ay ndaw yu bëri ñu daal di wàcc ci mbedd mi ngir daal di ñaax ngir ñu daal di libéré seeni ñooñ ñi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo alxames fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars bi la jàll ci procès pour diffamation bu doxoon ci diggante njiital Pastef di Ousmane Sonko ak ministre du tourisme Mame Mbaye Niang boobu la génn nga xam ne amul woon benn yoon tàggoo waral ba tax ñooñu leen ndaw daal di yàq li nga xamante ni ne moo di siège bu Alliance pour la République di parti wu njiital réew mi Macky Sall bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise. si yan circonstance la ndaw loolu daal di ñàkkee bakkanam ba nit ñi àddoog yéen moom amanuñ cee xibaar yu wér waaye bu ñu sukkandikoo ci Géej Diouf di gouverneur bu région de Ziguinchor gendarmerie moom ñoo ngi daal di wéyandi seen i enquête fukki fan ak juróom jàpp fukki fan ak juróom benn ñu daal di nemmeeku woon ay manifestation yu bëri ci biir réew mi loolu waraloon ba tax ñu daal di nemmeeku ay yàqu-yàqu yu bëri ci wàllu matériel waaye tamit ñetti nit daal di woon ci ñàkk seen i bakkan. Sénégal daal di nekk ci yoon bu baax gannaaw bi nga xamante ni ne daal dina remplir lii di ay exigences jëm ci zone libre d'échange continentale te mu jëm ci wàllum njënd ak njaay fii ci biir Afrique moom mi nga xamante ni ne moom moo daal di représenté jawriñ di yor lépp lu jëm ci wàllum njënd ak njaay consommation petite ak moyenne entreprise daal dina bokk ci ab ndaje bu ñu daan amal hier ngir daal di xalaat ci yan pexe la ñuy daal di teg ngir daal di valider lii di axe bi nga xamante ni ne dina jëm ci mesure sécurité bu ci lii di ay xët-xët technique yi nga xamante ni ne ñoo ngi koy daal di nemmeeku ci boobule commerce ci cadre de réflexion bi nga xamante ni da nga koy jëmal ci ZLECAf ngir mu daal di yombal li di secteur privé bi le ngir ñu daal di am information ci lu yomb ci ay prérequis aussi ñu daal di ko nemmeeku ci pays zone libre d'échange yooyu le ñoom sax mébét nañu daal di teg ab plateforme ngir lépp lu jëm ci wàllum harmonisation jëm ci wàllum règle ak li di condition bu jëm ci boobule commerce te mu yombal accès ci biir marché bile ci commission économique fii ci Afrique. Sénégal mi war a janool ak Mozambique ci lu ñeel ñetteelu journée éliminatoire CAN 2023 fale ca Côte d'Ivoire champion d'Afrique yi ni ki démb la ñu amal seeni séance d'entraînement bu jiitu ci terrain annexe bu stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Pape Ousmane Sawo nekk joueur Simba Sport Club fale ci Tanzanie mu nekk première sélection ci équipe nationale A bi di fësal mbégteem. depuis ñoom bi ñuy réclamer dama war a ñëw contentement laa ci am te motivation la daf ma jàppale pour ma gën a continuer liggéey bi pour mën a ñëw rejoindre équipe nationale voilà. Sadio suñu idole la voilà dañuy jàng si moom lu bari te chaque jour daf ñuy encourager pour ñu gën a liggéey et yàgg na ma yéene pour ma ñëw rejoindre te xam na ni. am naa qualité yu ma mën a jàppale équipe bi voilà yàgg na ma encouragé te dama ci am contentement bu baax. Cheikh Sidibé nekk champion d'Afrique 2023 ci CHAN bi ñu génne ci Égypte daal di ñëw renforcer équipe bi ginnaaw bi nga xamante ne Ismaïla Jacob dañ ko daal di remplacer. parce que kontaan naa si trop le fait que ñu jékki saa rek woo la noonu am mbégte bu garaaw la quoi contentement. non surprise la woon surprise parce que xaaruma ko woon le fait que même malgré que population bi tamit ñu ngi doon réclamer Cheikh Tidiane Sidibé mais dafa ma dul ànd ak humilité depuis CHAN bi ba léegi moo tax ce matin ba ñu ma woowee na ma pour ma ñëw def benn remplaçant si Jacob am naa contentement bu baax a baax. Pape Ousmane Sawo naam bi mooy sélection bu njëkk ci équipe nationale bi di wane ambition. non man moom dama ñëw fii pour avec beaucoup d'humilité ñëw ma pour concurrence quoi dama ñëw juste pour donner à fond comme apport défensif apport offensif aussi et leen rek moo fi indi pour gën a apporter jàppale équipe bi ci kaw muy ci suuf te incha allah dinañ liggéey nu mu waree pour niveau yi fuñ ko fekk rek ñu gën koo yëgal incha allah. équipe nationale bu Sénégal tey jii war a amal ñaareelu séance d'entraînement ni ki démb fukk ak ñeenti gaynde ñoo daal di amal séance d'entraînement
ak invité surprise bi di Cheikhou Kouyaté ci fàttali moom nag bokkul ci ñaari fukk ak ñeenti joueurs yi ñu convoqué. bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé nekk entraîneur bu équipe nationale bi li équipe bi tey jii dina nekk au complet. ñu daal di retourner tey fële ca terrain annexe bu président Abdoulaye Wade ca Diamniadio ngir daal di amal seen ñaareelu entraînement ñu ci nemmeeku ñii di Sadio Mané Bamba Dieng Elimane Ndiaye Nwanko Fadiga ak Krépin Diatta ñu daal di ñëw ngir motale liste boobule waral ba tax lu tollook ñaar fukk ak ñett ci ay joueurs daal di teewee boobule ndaje. mu mel ni kii di Pape Gueye ti muy football fële ca FC Séville moom moo daal di manqué ca boobule groupe. li jëm ci préparatif di match bi war a dox ci diggante Sénégal ak Mozambique ajuma ji bu juróom-ñaari waxtu jotee fële ca Diamniadio ci stade Maître Abdoulaye Wade.